da nga leen di nattal impérativement ay budget maanaam da ngay delloo 17 milliards ya foofu. alors delloo 17 milliards ci institution yoo xam ne yow soxla woo ko ci sa démarche ça n'a pas de sens. looloo tax mu demander à ce que assemblée nationale ñu dissoudre ko assemblée nationale ñoom bu ñu muusoon. respecter rek la volonté des sénégalais dañ koy dissoudre. parce que ëllëg dina leen permettre ñoom sax bu ñuy naree dem campagne ñu am dem pour wane ne ñun demuñ en tant que des opposants demuñu assemblée nationale pour bloquer l'action du gouvernement. on est une assemblée responsable boo xamante ne nguur gi bu àndee loo xamante ne volonté sénégalais yi la te njëriñu askan wi la ñun dañ koy def. donc xañ nañ seen bopp loolu noonu parce que déjà rek li ñu def ñoo piégé seen bopp parce que bu ñu demaatee instant yi ci élection législative ñoom lan la ñuy am comme thème de campagne. dara parce que yaxanaar alalu askan wi yitteelu leen alors ci noonu la Abdou Mbow fàqee ci làng ga andi question de motion de censure alors la motion de censure yoon constitution Sénégal moom moo ko jox prérogative assemblée nationale loolu la ñuy wax dans un régime parlementaire les moyens d'action réciproque c'est-à-dire pouvoir bu nekk am na action bu mu mënal moromam question de confiance droit de dissolution motion de censure yooyu la ñuy wax les moyens d'action réciproque yi nga xamante ne ce sont les conséquences la consécration de la séparation souple des pouvoirs parce que il y a une séparation rigide mooy le modèle américain constitution américaine la muy bëri 5 articles la ñett yi ci njëkk ñoom ñooy wax la séparation rigide premier article le pouvoir exécutif entièrement dévolu au président de la République article 2 pouvoir législatif Chambre des représentants ak Sénat article 3 la justice exclusivement au pouvoir judiciaire par la jurisprudence de la Cour suprême ñetti article yooyu noonu ci constitution américaine ñooy wax la séparation rigide benn pouvoir mënul laal moromam parce que ils sont inspirés de Montesquieu de l'esprit des lois où il dit que il faut qu'il y ait des canaux par où coule la puissance alors la séparation souple nag des pouvoirs mooy la méthode britannique moom mooy andi les moyens d'action réciproque c'est-à-dire il faut que comme dit Montesquieu dans l'esprit des lois par la force des choses que le pouvoir arrête le pouvoir comment le pouvoir arrête le pouvoir il faut qu'il se touche comment l'exécutif arrête le législatif droit de dissolution comment le législatif arrête l'exécutif motion de censure alors donc Abdou Mbow la mu wax noonu loolu mënoon a nekk la motion de censure yoon moo ko may article 87 de la constitution alors léegi nag ci biir génie juridique boobu noonu le premier ministre Ousmane Sonko ba mu naan motion de censure mënul am ñu bëri def nañ ay commentaires wax que ni non lii droit la nangam mais boobu bàyyiwuñu woon xel l'article 84 qui dit en substance l'article 84 de la constitution mu ne l'inscription à priorité dans l'ordre du jour de l'Assemblée nationale s'il s'agit d'un projet de loi, d'une proposition de loi ou d'une déclaration de politique générale si le président ou le premier ministre en fait demande. C'est-à-dire l'inscription. L'inscription. Bu dee président wala premier ministre ñoom ñoo def demande bi l'inscription est de droit mais bul fàtte ne ci diggu article bi def nañ virgule à priorité. L'inscription à priorité dans l'ordre du jour de l'Assemblée nationale est de droit si le président ou le premier ministre en fait la demande Samba mu ngi lire la constitution bi ak man est-ce que mën nga confirmer li may wax. amul. 84. amul. Article 84. Lire L'inscription par priorité à l'ordre du jour de l'Assemblée nationale d'un projet ou d'une proposition de loi est de droit si le président de la République en fait la demande. am na waaw am na comme sama copain Omar li muy wax. waaw am na li ma wax lu dëgg. waaw mais. waaw la loi organique 73 de l'Assemblée nationale règlement intérieur lu mu wax. tu parles de la constitution on parle de règlement intérieur. mais assemblée dafa am loi organique. non loi organique déglu ma Samba. Samba bañu ma constitution mais assemblée da am loi organique. loi organique bu assemblée xam nga la Omar daal nee na waaw c'est le règlement intérieur. loi organique bu assemblée. defal nank loi organique bu assemblée. c'est le règlement intérieur. bañu ma loolu. qui ne peut pas faire le poids face à la constitution. gis nga man nag daggu fa kenn quoi aussi. man de loolu président. lépp injonction bu jox. bàyyi ma wax man daggu ma la wax nga li ma wax li nga wax ba pare. mais nag ordre de priorité yi mu wax. waaw loi organique 73 assemblée nationale. daa mun ci wax ci procédure d'urgence. d'accord léegi may ko mu eggale. allez-y. loolu noonu. Abdou Mbow après def na émission de. après décision boobu déggoo mu revenir ci parce que xam na ne li gars yi wax
loolu lu leer la constitution moo féetee kaw bépp norme. nangu nañ ko. léegi nag l'inscription par priorité. à l'ordre du jour de l'Assemblée nationale. bu dee projet de loi la. bu dee proposition de loi bu dee déclaration de politique générale et de droit. Si le président ou le premier ministre en fait la demande donc kon par ordre de priorité boobu noonu la ñu ñëwee et assemblée c'est conformé à ça assemblée gis ngeen ak calendrier yeewam bi ci lii la conformé wu exactement. loolu laa wax. parce que dafa am bu ñu retiré. ci li nga xamante ne moom la premier enfin moom la gouvernement l'exécutif jóobu assemblée nationale. dañ ne woon d'abord la loi de règlement 2022. waxaale benn convention de l'Union africaine. ak comité sénégalais des droits de l'homme soog a ñëw ci déclaration de politique générale bi. mais loolu de urgence. déglu ma rek. léegi on a retiré mooy urgence. on a retiré léegi on a retiré on a retiré la loi de règlement dans l'affaire. retiré nañ la loi de règlement. xam nga lu tax ñu retiré ko teddu tu mon regard parce que loi de règlement reddition des comptes la donc kon retiré nañ ko sénégalais yi xam nañ lu tax ñu retiré ko. alors léegi bu ñu demee ci loolu noonu. ñu dem ci disposition yi nga xamante ne ça passe en priorité. muy ratification convention union africaine boobu noonu. comité sénégalais des droits de l'homme léegi ñëw ci nag la déclaration de politique générale man personnellement gisuma lenn lu war a mën a tax lu war a mën a justifier que le premier ministre aille à l'Assemblée nationale pour faire une déclaration de politique générale. pour man seen yàqamti bi yépp na ñëw. lenn kese la mooy na ñëw ñu saaga ko mais pas na ñëw ñu débattre ci l'orientation de politique bi nga xamante ne moom la. parce que insulter les députés. Samba dagguma la benn yoon c'est insulter nos électeurs et loolu du ma ko nangu. d'accord parce que là-bas c'est des professeurs qui sont là-bas c'est des avocats qui sont là-bas c'est des gens très compétents qui sont là-bas. d'accord may ko ma égal. foofu naxa sax nag nekku fa. may ko ma égal très rapidement. quand même pas Moussa allez. respecte les xam nga députés. parce que ay députés yoo xamante ne na ñëw ñu dogatee ko. ñun diñ ay députés yoo dañuy jël ci ay chaises. di siège assemblée nationale di xëcc ay micro. di doonte di door ay coude ay jigéen yu am problème. Samba may ko allez. ñun duñ ñooñu. allez pas Moussa. waaw may ko ma égal. si malgré yow ñun duñ ko def. waaw may ko ma égal. Samba il est minuit 20 d'ailleurs. may ko ma égal. xam nga yow duñ ko def ñun. ay na ñëw ñu dogatee ko fii ay waaw Cheikh Seck nee na bu candidature Macky Sall xamee la ñu dox ci ay cadavre bu ko jaree pour man le premier ministre Ousmane Sonko vraiment amul lu mu mën a wax lu productif devant cette assemblée boo xamante ne ça ne mérite que la dissolution ou l'écrasement si je peux utiliser un terme beaucoup plus diplomatique. Tu penses que nous sommes des moustiques à écraser ou bien des fourmis? Ah d'accord, tu penses que les gens c'est des fourmis ou bien des moustiques à écraser? yaa ngi dégg. Essayez-le. Samba. Écraser c'est un terme très dangereux. Samba. On écrase des moustiques. D'accord. Des sauvages. Des bactéries. Des bacilles. Des truchines. Nous on écraser monique. Écraser. Le Ousmane Sonko jëm écraser waa benn bopp yaakaar. jox ko injonction mu jox wax ko mu jëm ko. Samba mooy seen léegi. Écrasé. Tu sauras que nous ne sommes pas des moustiques. Tu verras. Et ça c'est tu fais appel à un tendance au Sénégal. C'est dangereux ce que tu dis. Tu vois député yooyu noonu jëm fee prolonger wala annuler ay élections. ñooñu il mérite ñu exterminer leen. Ces députés en exterminés. non écoutez nag soyons sérieux fii ay doomu xaram lañ ko ñu fi bëgg exterminer. Pape Moussa respecte les Sénégalais. Non, il faut respecter les Sénégalais. C'est un langage ordurier arrogant là avec moi ça ne tient pas. réewaange moom jarul fa jaay fii ku ñuy exterminer amu fi. Respecte les Sénégalais. Et c'est un langage de langage très dangereux. Moi je te respecte. Quelle que soit mon opposition avec les gens du pouvoir, je les respecte. Mais utiliser le mot exterminer comme si c'était des juifs ou des slaves à la Seconde Guerre mondiale qui ont été incarcérés dans les fours crématoires. D'accord. Mais loolu il faut qu'il retire ce propos. ñun duñ ay doomu xam ni exterminer. non déglu ma. déglu ma. yaa ko wax mu retire propos yooyu.
Nous ne sommes pas des imbéciles, des traîneurs, des imbéciles, des traîneurs yoo xamante ne dañoo war a dañ leen di exterminer. waaw mais loolu du yoon kenn du leen exterminer. non ba léegi doomu aadama bu mun a exterminer waa benn tant que maa ngi fi kenn du la exterminer. allez-y. non man soxla ma mais wax ji laa wax man la présenter son maître devant tous les Sénégalais c'est un langage très dangereux. exterminer la coalition Benno Bokk Yaakaar ça c'est quoi? c'est dire quoi? mais Pape Moussa da ngaa yabaate loolu réewande yabaate arrogance la. mën naa continuer. Pape Moussa continue. député bu taxaw naan troisième candidature Macky Sall bu jëree ñu dox ci ay cadavre kooku. fii lañ taxaw ne président dañ ko def dañ ko war a gën a porté ko comme Samuel Doe loolu si ko wax c'est tout à fait normal et c'est symétrique. d'accord. c'est des propos symétriques. d'accord. Samba, on peut terminer en beauté quoi. Non, mais pourquoi il déparle d'exterminer les gens? Ouais, mais Samba. Si tu me dis le mot exterminer, tu connais le mot exterminer, qu'est-ce qu'on extermine? Vous connaissez ce qu'on appelle exterminer les deux personnes? D'accord, merci. Exterminer, le terme exterminer. Même le procureur devait s'autosaisir aujourd'hui. Macky Sall wax bi dina réduire l'opposition à sa plus simple. Mais exterminer est on analyse dans sa sentence et dans son sens grammatical et étymologique. D'accord, merci Samba. Pape Moussa très rapidement nga kii rek. Exterminer. Qui comprend le mot. D'accord non mais retiré naa ko. Le procureur doit s'autosaisir par rapport à ça. Les gens de Benno Bokk Yaakaar on doit les exterminer. On vous attend. fekkee ñu ay doomu xaram la ñu exterminer. non déglu ma quand Hitler lañ jël ay nit di ko ci ay four crématoire. mais waxu fi loolu Samba. mais exterminer mooy lan explique-moi le mot exterminer. mais ne sois pas partisan trop jusqu'à être fanatique. D'accord Pape Moussa retiré ko extermination bi rek. Pape Moussa wutal beneen mot. mais kii ku réew la sama xarit mais ku réew la ku yàlla di ku la li yàlla di ko moo ko mën a def. D'accord say borom bi papa ak say borom bi yaay ñu leen Benno Bokk Yaakaar moo tax ñu exterminer leen ñoom ay doom. D'accord Samba. c'est des propos indécents. waaye léegi Samba wax nga. d'accord vocal yi dagg yow da nga maa mën a kii ngay bandi li Samba li nga wax dañ ko war wax réewande la. réewande la je te le dis. Samba bi est-ce qu'il est lucide. yow mi yaa ngi sudul yow lay tux kat. man dama tudd ma naan. Samba du ma jege yooyu. Samba non lucidité kenn du ma ko wax. Samba du ma tug du ma naan du ma fréquenté lu bon. Samba def sama porte dem ñibbi. Samba man kenn xamal ma lu bon. Samba wala ma dem béy sama tool yi. Samba du ma tux. waaw Samba s'il vous plaît. du ma naan. Samba s'il vous non plaît. je suis désolé li nga wax nii ça se dit pas. Samba s'il vous te plaît. dama la rus parce que dañ ko sax ba si sa ko dégg nga xam ne leneen la. Samba s'il vous plaît. non écoute vraiment lii moom avec moi ça ne passe pas. le mot là c'est trop. D'accord dinañ ko retirer. c'est un langage ordurier de trop. mais boo bële vous en rajoutez parce que yow yaa fi. non benn yoon la am ci dans la géopolitique mondiale le contexte d'extermination. mais ki waxewul sens boobu. mais exterminer la wax. wax ko ci exterminer. waaw léegi bàyyi ko mu demal dictionnaire. beneen étymologie moo exterminer. Samba s'il vous plaît aussi ñaan nañu. mais du ma ko nangu sax. non s'il vous plaît mu may wax ak moom muy noppi mais léegi dama lay ñaan nga noppi. te képp ku nekk APR su waxoon ne on doit exterminer les gens de Pastef léegi ñu jëli ko. non. léegi ñu jëli ko. non léegi ñu jëli ko keneen su ko waxoon. d'accord s'il vous plaît Pape Moussa. parce qu'ils sont dans le pouvoir ils tiennent les rênes du pouvoir ils se permettent de tout dire jusqu'à faire une extermination. D'accord moom il n'est pas dans le pouvoir. il est dans le pouvoir il est de poste il défend toujours poste il n'est pas dans le pouvoir. bàyyi ma xam na ko. non nangu naa ko léegi may ko très rapidement s'il vous plaît. non su ma la sudoo damay wàcc sama table. non doo wàcc parce que yow. non parce que vraiment mënuma toog. non républicain bi saaga ay républicain maanaam du ma ko nangu waxatuma ñu. waaw léegi exterminé moom dafa diis léegi. exterminé. on retire Pape Moussa s'il vous plaît. non s'il vous plaît pour Pape Moussa est indescriptible. de politesse. d'accord Samba. mais il parle politiquement. non politiquement exterminé kan. mooy gagné ay élection. exterminé ça ne rime pas avec. non après kon dafa bëggoon wax extirpé. kooku yaa koy wax. extirpé de l'Assemblée nationale. on vient on fait non. assemblée comme dama jàngal vocabulaire. waaw oui man tam doo ma jàngal vocabulaire. mais parce que donc waroo défendre les défendables. non léegi waroo jëm utiliser ay mots. c'est un gros mot. Samba. il ne présente pas son mea culpa. Samba s'il vous plaît. après il essaie de faire un mandat. mënul présenter son mea culpa tant que yaa ngi wax. non damay wax. parce que dafa wax lu waxu. Samba yaaree jam. da wax nga. yaaree jam.
dafa wax lu ah d'accord nangul nañ la ko. Pape Moussa man dans les plateaux pour la partager ensemble j'ai toujours défendu mon président. J'ai toujours attaqué mais je n'ai jamais parlé de ça. Vous avez le droit. Parce que au moins je le respecte. D'accord merci Samba très rapidement s'il vous plaît je vous présente mes excuses en tant qu'animateur de ce débat je vous présente mes excuses alors Pape Moussa s'il vous plaît retirez-moi loolu ngir yàlla ni ko doxee nga continuer ñu laali jotaay bi s'il vous plaît. Bon. dindil ma extermination bi rek. non Abdou Khadre. nit boo bëggee déglu. assemblée nationale laay wax. assemblée. l'assemblée dont on a. dañ ko war a dissoudre. loolu am problème. sëñ loolu am problème dissolution am problème. ah d'accord waaw may comme eggale rek ñu kii guddi na quoi. allez. vu la qualité du débat ñoo dissoudre sax tuuti na ci ñoom ci assemblée bi pour ñu mën a amaat une autre assemblée.